ñëwal. asalaamaaleykum mbokk internet Nouvelle Vision TV 313 comme ni nga ko waxee ak mbër dee dellu soir saa su ne ci koñ bu ne ki ñuy dalal nag tey mooy beneen jeune dañoo demoon ci ki nga xam te ne mooy teq jël mu am lu mu wax ñu ñëw ci ki nga xam te ne mooy Réparé war koo mën a déglu mu tontu ci li nga xam te ne mooy waxu li nga xam te ne mooy teq jël ñu daw waxtaan ak moom. salaamaaleykum champion. boog Siteu ñoo ko am na lu mu bëgg a def am na lu Siteu bëgg a def ndeysaan attention ñu caxabal ba la way Réparé way Réparé way waxil. bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bañ sant yàlla julli sant bi sant suñu ñaari waajur man jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jàll rek maam Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf Serigne Saliou sama yaakaar tey ëllëg jërëjëf Serigne Saliou sama yaakaar tey ëllëg waaw di nuyu waa àdduna xam nga di nuyu surtout waa Guédiawaye gi ma dëkk di fi yeewoo di nuyu suñu waa équipe sama entraîneur waaw sama mbokku mbër aussi maa leen nuyu bu baax a baax naa la xam nga day mbàkk je suis prêt pour toutes les questions. Layla loolu nar naa neex avant loolu nag dañuy dem ci ginnaaw parce que bu ñu gisee Réparé tey jii rek am na ñoo xam te ne xamuñu kuy Réparé. Réparé moom mooy kan. waaw Réparé moom mooy benn jàmbu xeebu benn tout tànk benn doomu Guédiawaye aussi di doomu séeréer tamit waaw benn jàmbu xeebu dëgg Guédiawaye bëree Guédiawaye dafay léppam Guédiawaye. lan moo indi turu Réparé bi. turu Réparé sama grand moo ko tuddoon di bëre xam nga ba voyage xam nga. tur bi nar a naax sax ma ne pourquoi pas mënu ma jël tur bi àggali ko. nga jël borom def Réparé 2 waaw la moo war a ma jël xam nga def Réparé 2. la mën tur Réparé 2 waaw. la moo dugg ci làmb. bëgg-bëgg ak Ousmane. Réparé làmb ni mu xatee. nga ñeme ko ak li ñu fi gis nii entraînement yi métti na de. waaw góor yërëm góor. loo gis jàggee ca dafa métti. loo gis xam nga il faut nga waaw nga fayet daal. loolu moo tax te lu neex baaxul de. avant làmb la doon def. man damay liggéey menuisier en même temps damay jaay jën. bëgg naa loolu mooy yoon. te loolu sax te ba tey maa ngi si jaay jën bi tamit aussi. bool ko liggéey bi méttiwul. non fii xam nga lépp mooy loolu amul lu yomb lépp métti waaw. bëgg teral ndey teral bàyyi teral képp ku ci yàlla boole. loolu la ñuy ñaan ñun ñëpp waroon ñu reyante gis ngeen fi ñu ma dugal nii xaw ma din la xaw ma je sais pas lii daal kenn xamul la la. Réparé. avant làmb nga ne yow menuisier nga yaa ngi ci kañ nga dugg ci làmb. làmb 2018. 2018. waaw attends noo mën a dugg 2018 yow bëri ki nga xam te ne 2015 dugg ci làmb te neen dalaa may sens nañ la jëndi kaa boobu. waa man 2018 laa dugg ci làmb moom 2015 la dugg ci làmb man sama combat bi moom bëre avant grand combat laa ko bëre. moom ma bëre 7e combat. man ma bëre 9e combat. yàggul dara de. ay yàggul 2 ans 3 ans yooyu noonu su bëree. donc la suñu borom moo koy def si nit. ñaata combat nga am. maa ngi 5 combat. ñaata victoire. 4 victoire benn défaite. kan ak kan nga daan. man Siteu. Bébé Aliou. Caatu Yëmbal. Boy Sène. fu moo la daan. Yankaw këpp yalwaan bi. Yankaw. sa dernier combat sama dernier combat. di ko nuyu au passage. kon yow daal ci defet nga jógee dem songu beneen gaynde. waaw non doomu gaynde du jur muus. gaynde la doon ñun Guédiawaye lañ dëkk. fi ñu dëkk dañ ko ñeme nekk école Papa Kane ay ñoom atourement nekk suñu ginnaaw ñoom Pape Thiam. ñoom Marley xam nga ñeneen nekk suñu ginnaaw ñu su nee bay tiit rek dañuy bàyyi yow yaral yàpp ak dëtt rek di nooyi. amul lu mu tiit ci yow. lépp métti début bi. noonu noo dundee sa premier combat arène. waaw mbégte dugg si suñu borom suturaal may ñu si ndam ñu sant ci yàlla bu baax a baax waaw ndax defuñu loo xamante ni suñu borom war nañoo mën a may ndam ay jaam kese la yàlla may ñu ndam ñu bëre daana. nga nekk xale yu bëri jaaratuñu mbapat léegi jaar nga dem mbapat. ba tey maa ngi ci mbapat bàyyi mu mbapat. kii daal cas communautaire la. waaw may cas contact. yaa ngi doon mbapat ba léegi ba tey maa ngi ci mbapat yi. toj nga mbapat yi. waaw bëri nañu mbapat moom lu bëree bëri ba tey bàyyi ñu mbapat ba tey bàyyi ñu mbapat Covid bi moo tax sax ñu mënuñu bëri mbapat waaye daaw rek. buñ tëbëg see pare ba suba sax xam nga lan bi tëbëg si day neex. ñu bàyyi ko fi dem àll ba bëri ji bëri nañ ba ñu ramassé ñu duñ jaawale sàcc ci loolu la ñuy ñëw Réparé di nga commencé làmb ak léegi yàggul mais xanaa dund nga ci lu la neex wala ci mais lan nga dund loo xam te ne neex na la ci làmb boo heure boo toogee rek sa xel ñëwaat ci. waaw li ma gën a neex ci làmb ba ma dalee bëre ba tey sama avance du ma xam nu mu mel li may am fierté su ma jotee avance ñëw dem ba jox ko sama yaay. quoi avance ni mu neexee nga war koo jël. waaw ni mu neexee waaye yaa ko daax. solo ci lekk ci naan ci. yaay moo ko daax yaay moo ko daax ma jël enveloppe bi noonu jox ko xolam sedd ci loolu lu ma neex la tey duma ko mos a bàyyi
te ko tànk de loolu baax la ñaan moom yaay moom. loolu neex na ma trop trop trop. buñ jàllee ci lu neex ku dund lu neex di nga dund lu naqari lan moo gën a métti. lu ma dund lu ma naqari. ñu mës a jiiñ sàcc quoi. expliqué ñu parce que émission bi. day wax ci sa bopp nit ki. ku la si tànn war naa mën a xam kan mooy Réparé. dañ ma mës a jiiñ sàcc. dama jóge làmb di ñibbisi am kuñ ko saagam ñu ne raxu diw la quoi. ñu ne Réparé raxu maare la. comprendre te yàlla mi tiim seen na yoon bi ma jaar yoon boo sa bokkul. bilaay wallaay ñu ñëw ba sama koñ fekk ma fa. ñu ñëw jël ma nicement jël ma dugal ma si benn Mercedes bu weex di ma yóbbu police. may dem ba ci yoon bi chauffeur bi ne ni kii soo ko yóbbu police da ngeen taal seen da ngeen koy tardé comme ki ñu sàcc mu ngi fee. yóbbu na ba kooku ngeen àndoon dem police. ñu dem ba si femme bi ne noo du kii femme bi ne ki ko jël xàmme naa ko du kii loolu naqari na ba si kanam yàlla. nit na est-ce que après loolu toppaat nga ko parce que injustice boobu dafa bari te léegi dañoo jàpp mbëri yëpp. entraîné nañ amuñu combat léegi sàcc la ñuy def na ma yàlla baal gisuma ko mais loolu la ñu wax. agression yoo dégg ne mbëri la mbëri ndawee la surtout. waaw loolu mënu ma ko topp ndax xam nga tax mënu ma ko topp nit dëgg la mënul dépasser nit man chaque jour man dinaa def nit loo xam ne ko naqari lay doon te daf may baal. am déet. kon man suñu ma defee lu ma naqari dama koy baal. xam ne xel moo toll foofu. loolu yee na la ci lu bari wala. waaw lu bari yéen am ci lu bari. lu bari xam fu may teg sama tànk xam fu muy dugg baax. ñoo ko déggandoo de. aca bar nii la demee saa su nekk nee naa bu ñuy wax duñu wax dëgg ci làmb dañuy waxaale ci nga xam te ni mooy boroom jàll ci nga xam mooy ci keppaandar bi téq jël nga jël combat avance ñeme sa adversaire lan moo waral loolu. xanaa du góor may góor. non da ngaa ñeme téq jël de trop sax da nga koo ñeme. xanaa du góor laa may góor. man waxuma loolu de da ngaa ñeme téq jël laa wax. téq jël moom sax ñeme naa ko xanaa du góor may góor. ñun ñëpp xanaa waaye ñun ñëpp suñu dee xanaa duñu ko. neen da ngaa tiit ci moom moo tax nga bàyyi combat bi parce que ni daan la tiit ci moom. tiit ci moom ko wax man waxuma ko téq li mu wax laa lay indil. téq dama ko xam te xamuma ma wax loolu tey nga xam ko. moom mu ngi naan 5 combats la xaw ma 6 la wax. moom premier combat boîte vocale la ko daan de fii la ñu fekk de. téq benn defet la déclaré. boîte vocale la ko daan de. maa ko la ko daan de. benn defet la téq déclaré. waaw maa ko la ko daan boîte vocale la ko daan am déet. yooyu ñun xama duñ ci bàyyi xel ñun lu suñu kanam lañu xool lu suñu ginnaaw passé nañ ko quoi. téq nee da ngaa bëri wax. loolu internet bi laay bàyyi ñu dewaat ci loolu. téq moo xam nee na yow da ngaa bëri wax xaw ma dina raxase xaw ma fa weeree menacé genre yooyu noonu wax na daal ba bàyyi. mu nee na xaw ma saare waare yaare rek si xaw ma lan la. menacé xaw ma genre yooyu noonu. saare fu mu am baaxul. yéen a ko dégg. saare fu mu am baaxul ñun duñ saare de. Réparé mooy wax. waaw ñun gësamuñ ñu war dañoo ñor taab bi. ka lañ gësam xanaa téq jël lañ gësam. ñun gësamuñ ñu war dañoo ñor taab bi xale yu ndaw lañ. téq jël lañ gësam moom paa la kon. xale yu ndaw lañ moom na bàyyi xam nga li ñun xam nañ ko de barke maam Seydou Fall xam nañ ko bu baax a baax. téq jël nee na nettaliwu ma nag man li téq jël laay wax li téq jël wax laay wax. nee na yaa ngi koy war a daan ko di ko waxal naan dafa jënd Thiès kër dafa daw làqu genre nee na buy ñëw day indaale waa Thiès indaale waa Parcelles ñëw dëpp la dem ñibbi. man Guédiawaye laa dëkk damay dem feneen nag di pare combat. damay dem feneen di pare combat waaye man Guédiawaye laa dëkk tey ku ma woon promoteur bu ma woo bëgg suma combat wax la ñoom Réparé ñoom Dimos ñoom Pape Thiaw wala ñoom Atourma wala ñoom Maar laay wax. du ma wax kenn nit ki nag am nga droit ànd ak ku la neex kenn du la ko tere moom lu mu séq ak Modou Anta. da ngaa tiit rek moom lu mu séq ak Modou Anta moom la man li mu séq ak ñii man la comprendre nga man tey du ma la ko ñii nga war a àndal fara fas wala ñii nga war a àndal kon dama koy tooñ. Modou Anta suñu garant la musul toog fenn wax ñu lu ñaaw te duñ toog fenn wax moom suñu waxul lu ñaaw duñ ko wax lu ñaaw te suñu garant la waaw dañuy bëgg a mel ni moom wala ñu raw ko waaye moom li tax mu dem foofu moom la concerné man Guédiawaye laa gëm Guédiawaye laa dëkk fi laa nooyee te benn équipe laa mosoo nekk nga xam ne école de Papa Kane. waaw mosuma dem beneen équipe mosuma nekk dóor dóoraat jóge fa dem Dambay jóge fa dem Rognesi jóge fa dem fi non benn équipe laa mosoo nekk. léegi kan moo def loolu. non xam na boppam. non fii de lépp day leer de kan mooy def loolu. écurie du baax mbër mi baax mbër mi mooy defar écurie bi. ko ça veut dire mbër téq baaxul. non waxuma ne baaxul de mbër su baaxul dina ko jël téq di champion di sama maam. ñeen da nga fa ne moom nooy neex la waaye moom doo jàll. non du nooy neex moom maam la sama maam la dama koy jox cëru maam ba mu mat sëgg. maam ah. yow mbër bu toll téq jël di bëri naan nga naan mbaam la. waaw kii moom maam la. kii moom mag kaka magaat sax moo ko mag. da nga bëgg di yow xale nga téq paa la. moom jamonoy déggool la
waaw moo tax ngay entraînement yu métti. moom jamono yu dégal te man jamono Macky Sall la bokkuñu. Réparé mi daal kon mi xooxee cas communautaire Réparé. ñaa ngi waajal combat. combat bu bëri coow. combat bi dafa bëri coow jógagul sa coow lu jug. maa mel noonu. sa mbooloo nga yaakaar wala sa doole nga yaakaar nu demee noonu. maa mel noonu. yaa mel noonu. xale bu ndaw laa. lan ngay préparé sa combat. comme ni ñuy préparé comme ni ñu yàgg a préparé ak suma gisee sama gars yi sama ñoom chauffeur gis fu ñu demoo ñu yóbbu di nuyu ñu mën demoo ñu yóbbu. di ko nuyu au passage grand bu baax la maa ngi koy bëggee bu baax. suturaaloo ma dara. Pape Aline ah. waaw Pape Aline Pape Aline bëgg naa dégg. waaw di jaar ñëpp comprendre nga ñun liggéey rek lañ xam. waaw ndax tubaab moo ko c'est le travail qui paye. qui ne travaille pas n'a rien. non paye. donc waaw nit ki li nga liggéey rek ngay fayeeku. ñun bàyyi ñu ba am combat doogu liggéey. ñun dañoo yónni yaa xam tuñu. comprendre nga ñun daa am loo xamante ni ñun dañoo war relève bu bees moo war a génn géejawaay te dama see bokk. waaw te dama gëm dama see bokk. yaakaaru géejawaay. waaw kon dañuy liggéey bu baax a baax a baax liggéey ñu pour tiix a jël quoi. ñaar séquence d'entraînement ngi def par jour. waaw ñoo ngi liggéey daal. ñoo ngi liggéey yaa ngi nëbb forme bi dégg nga beneen summi ko ngeen doon summi ko da ngeen nëbb forme bi. non fii dara nekk fi fii dara nekk fi. ngeen nëbb ñaar séquence d'entraînement ngay def. non ñoo ngi liggéey daal ñoo ngi liggéey loo xamante ni lii suñ ko defee suñu borom dinañ ci may ndam ñoo ngi ci quoi te lii daan téex jël entraînement la du dara te ñoo ngi ci bu baax a baax. entraînement kase. téex ne woon di entraîné dem woo waa Thiès waa Gambie waa Popenguine je sais pas. waaw gannaaw woo na ñëpp. déggoo ma de Gambie su fa demee rek day gaar. Gambie maay borom. yaa ko waaw. yaa ngi ma dégg Gambie maay borom waaye ñun daal en tout cas ñu ngi liggéey loo xam ne lii yaakaar nañ lii dinañu may ndam. Réparé li tax nga ñeme téex jël man loolu laa bëgg a xam man li tax yow nga ñeme téex jël rek loolu laa bëgg a xam. amul benn mbër bu ma ragal ci kër àdduna barke maam Cheikh Rafal amul benn mbër bu ma ragal ci kër àdduna yëpp mais signature day seet mais yow da nga ñëw rek attaqué ko mayoo ko dara. déedéet non nekkul dama ko ñàkk may dara lu kenn xam man li nekk ci man laay génne muy arbitre sifflé ma jàpp ko duma ko daan ko. maa gisoon mbaa du stratégie booy naxee. téex jël wala téex jël la naxee stratégie. mag téex jël suñu duggoon bis. di dem jawwe ay bu ñu àgg ma daan ko yéegal. kon da nga ko daan la arrêté dinañ bëri. ay bu ñu àgg ma daan ko yéegal. Réparé dafa ñeme téex jël Réparé 2 yow 1 nga war nekk te waroo nekk 2 parce que lii moom xajul ci gémmiñu 2 yow nga war wax lii téex jël. dama ko am man déggoo ma de. man moom làmb ji nee naa ko dama koy topp ba mu sës. dama koy daan jox ko béykat mu ko ne. Nouvelle Vision TV 313 dañuy topp làmb ji ba mu sës parce que làmb ji kaa bu ngeen ko jox daan jox ko. kaanam kaan boobu. yow da ngaa mën a tooñ yow. non mag la moo tax mu doon toog kaan de da nga ko fàtte. ne kaan boobu mystère loolu doo ko nappee rek. non ku ñu napp man. waaw man ici am naa mbër bu muy tiit ci gàllat. nee na yow da ngaa tiit mel ni man laa maa fi bëree sama adversaire ñëw ba biir géew jël biteel ma taxaw mu sotte ko ba mu jeex ma doon dem sama yoon arbitre bi sifflé ma jàpp ko duma ko daan. nga nangu lool. waaw loo yaakaaroon. mbër bu ndaw du jàpp mbër bu ndaw ci gàllat ku entraîné wul doo daan kenn. bu dee entraînement li ma gis fii moom subhanallah xaalis mbër ko lekk même bu dee juróomi dërëm sante ko ndax li ñuy daj pour am xaalis boobu noonu yoo xamoo ni mu toll aussi ku bëree ba pare nga ne kii entraîné wala amul doole loolu maa ngi ciy ñaax ñu bari surtout sama mbokk animatrices reporters yi ñu bàyyi loolu parce que mbëri li ñuy daj ñun xamuñu ko ku demul fekk leen fi ñuy entraîné xamoo li ñuy daj nit ku du bëree ba pare wala mu war a bëri nga simmeeku nga naan kii entraîné wala indiwu fi dara yow loo xamoo loo gis ak jàppal loolu noonu parce que man de fekkee naa li ma fekkee asum néew ñii dañuy daj kuñ jox seen juróomi dërëm sante leen ko te ñaanal leen ci loolu mooy say projet. say projet teral nday teral baay teral képp ku ci yàlla boole. xam nga na gën a yaatu. suuxal écurie bi suuxali ko di moins. suuxali ko ba ci kaw a kaw ba fépp ñu dégg écurie bu mag ñu def école de Papa Kane. ka ma seen tëdd fil. Gabar Singh. Gabar Singh. mooy suñu tëdd fil. d'accord xam naa. waaw ñu si mel ñoom Pape Thiam ñu ngi fa ñoom Atourma ñoom Djina Mbaye. Caatu Kajoor. Asa 2 xam nga ñëpp ñoo ngi fa ñun amuñu fenn sens interdit. waaw comprendre amuñu fenn sens interdit waaw ak ñoom borom daaru te ñun ñëpp ñoo fa waaw ñun moom ndaw lañ rek te ñoo gën a tuuti ci écurie bi ñoo fa gën a nekk ndaw waaw teral nday teral baay mu suñu liggéey ci lépp waaw aussi tamit di sant fi may liggéey muy marché poisson waaw marché poisson maa leen nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ndax dama fay ñëw xam nga ñu accueillir bu rafet waaw ku ci mel ni jibi sama goro maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax non no film no goro bi no film no femme y a pas de maladie goro bi moo tax suma rak
d'accord nay leer da bañ tiq ne la fi pa nga am nga jaw am nga ay doom non lay ba man lépp fi nay leer amaguma jaw jibi sama goro soo dégg moom moo takk sama rak d'accord comprendre nga ku si mel ni xam nga laat sama ménagère moo xam naa comprendre nga waaw ak ñoom Pape Diadji Badou ñu kenn doo dalee suuf ba si kaw maa nii wala ñu toj suñu émission li nga xam te ne xam nga yow yaa ngi koy def jeune am na mbër yoo xam ne dañoo jël làmb rek def ko métier entraîné dem tëdd nelaw 100 francs suñ ko amulee dañ koy dem ñaani ji lan ngay wax mbër yooyu noonu waaw xam nga tey mun man damay liggéey rek di xarab ñu liggéeyul comprendre nga ñoom la ñu yëg seen yaram ba mënuñu ko boole yenn activités yi ñoom ñoo ko xam man tey sama liggéey bii man liggéey may na ma dem liggéey may na ma entraîné ndax man 3 heures matin lay xëy 9 heures fekk ma wàcc dem sama entraîné ñëw xama nekk sama bopp. métti na de. comprendre nga waaw lu métti góor lay daal waaye tamit képp ku liggéeyul rek duma la xarab li tax nga liggéeyoo yaa ko xam. non pas xarab même ñoo xam ne dañ ko def exprès xëyuñu gontuñu. entraîné dem tëdd nelaw. de ce fait que loolu tax ñu naan. waaw non agressé dañu ne mbëri la parce que ñoo fi yor. ma xamal leen tey nga xam am na ñu bëri yoo xamante ni xëyuñu gontuñu. yaa ngi leen gis xëyuñu gontuñu waaye barki maam Cheikh Rafal ñi xëy fajar di liggéey ñoom ñoo ëpp xaalis ndax xam lu tax ñoo ngi seen business su bopp yoo xam ne si suuf la. ba tey loolu liggéey la. waaw mbër moo doon nit koo xamante ni du fisal daraam mën nañ nekk suuf di liggéey te doo xamal dara yow xoolal da ngay yeewu fekk ko yow te fekk xamal nekk si yoo xam am na lu mu bëgg a def. am na lu si bëgg a def ndeysaan attention bu bëgg a def lamb du métier du ko loo jàpp comprendre su fekkee tamit di nga jàpp gënal na la ndax képp kuy nekk ci lamb mu man di téq di kenn teral waajur kase moo tax a jóg. de ce fait que lamb dafa métti benn saison la. ñu wax dëgg. waaw lamb dafa métti benn saison la. nga bëgg a yor sa bopp yor ñi la yaakaar de ce fait que da ngay génn télé bi bëri nga rek sa mbokk sa xarit. non lamb dafa métti da lay yaakaar. te or na yow des fois sax ñun seen situation ñooy gën a baax sa situation. effectivement mais yaakaar dafa fort. xam nga tey jii mënu ma ñëw ne la diw kat damaa manqué dépense lii wala laa mënoo jàppale ñëpp mais de ce fait que ñi nga mën a jàppale di nga leen jàppale. la yow fekkee xëyoo gontoo lamb nga yaakaar. day métti. nga bëri benn combat saison wala 2 combats saison bi. xam nga loolu day métti. day métti 1 an benn 100 000 francs wala benn 300 000 francs mënul yor nit. non foofu la ñuy waxee. non dëgg la li nga wax comprendre naa ba fi nga waxee waaw ñu jàpp rek jàpp taw bàyyi képp ko amul rek góor yi ko waaw yàlla baax na daal. pourquoi pas marié go nañ lijjanti loolu. pourquoi pas marié gu ma dama su ma daan téex jël pare. yow da ngaa yem téex nag yow téex daal bu ko ne sa passe partout daal. waaw dama koy dàmm dem ñaan li ma jabar mosuma ma am la. am na courant. am na courant. wala am na courant non am na courant kenn courant du ñu rang de kenn. ku wóor la. ku wóor sûr et certain. xelam dal mën naa nekk 5 nag nga naan ku nekk nag kenn ku nekk jàppee sa morom. non kenn la fii moom ku taxaw ne amoo. sax parce que mooy loolu de. ñëpp am nañ kenn la am. ñoo ko dégg doo réparé de nee na kenn la am kon nañ jàpp ne kenn la am mbër daal da nga saxaral sa bopp nañ jàpp ne kenn la am. man sama yaay li mu wax laay def de. sa yaay lu mu wax. mais mu téye sama bopp bañ ma dem sëy. mbëri dañuy sëy léegi. bu ñuy def. réparé c'est quoi ça. ça. subhanallah man na tey laa dugg am cas communautaire lii xaw ma fan laa ko jëlee. waaw réparé. dañuy daal tëj suñu émission fii ndax sinon. yaa ma gën a xam mooy loolu ba jëmi jamono combat bu gën a jege. daal di gën a ñëw xool affaire yi nu mu demee waxtaan ci bu baax a baax. ante suñu émission duñ ko tëj te nga waxtaan nga xam mooy combat royal bi dox ci diggante nga xam ne mooy Modou Lô ak Ama Baldé doomu Pikine bi nga xam ne daa bëgg a détrôner xale parcelle bi lan nga wax ci loolu. waaw lu ma wax ci loolu mooy ragal féete day xañ a wërsëg. dëgg tam. Ama Baldé moo may ñaanal ndam moom laa ñaanal ndam. waaw Ama Baldé nga faral kon ça veut dire. waaw moom laa faral. Réparé 2 Ama Baldé nga faral. man Guédiawaye laa dëkk Guédiawaye laa nooyee yaa ma dégg moo may ñaanal ndam Ama laa ñaanal ndam. affaire bi sot la wala ndax de ce fait que Tekk jël parcelle la dëkk. non du question la loolu. du question la Tekk jël parcelle la dëkk wala lu kenn xamul man Tekk jël kër gi mu dëkk ak kër gi mu jaaxarool sama bàjjen fa la dëkk. bu fa demee ne la dóor ba rey la. ba mu fa mujjee yàggul. ma dugul 3 jours. nga ñëw fa. yaa ngi ma dégg Ama laa ñaanal ndam Ama yàlla na ko yàlla may ndam bu sedd. Ama Baldé doomu Falaye Baldé. yow gis na ci Ama Baldé lu mën a détrôner Modou Lô. waaye ku dul Modou Lô sax. kon yaakaar ngeen ne couronne bi tuku. incha allah Ama yàlla na ko yàlla may ndam. ñoo ko déggandoo ragal fii. Marley yàlla na ko yàlla may ndam. day xañ a wërsëg Marley ci moom lañ jëm dinañ ñëw fii kaa yu bari parce que seen combat ñëw ñu commencé am coow dinañ ci ñëw waxtaan ci lu baax a baax
avant loolu dinañ waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo ci kaw waa ASC bi bëgg naa leen bu baax waa tim bi. waaw tim bi waaw dafa leer waaw aussi tamit di sant ku ci mel Ibou Ndiaye. Ibou Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax di ko nuyu tamit bu baax di ko sant. di sant tamit waa participation aussi bàyyiwuma kenn. parce que maam Cheikh Rafal bàyyiwuma kenn. di sant ñëpp. di dem ba Bambey di nuyu waa Bambey aussi xam nga di nuyu Ndeye Diop bu baax a baax comprendre nga di nuyu Ndeye Diop bu baax. di nuyu ñoom Kiné ñoom mami xam nga di siyaar ñëpp. di siyaar suñu waa kër samay rak samay mag di leen siyaar bu baax. waaw di siyaar ñëpp daal bàyyiwuma kenn di nuyu ñëpp ñi ma àndal mënu ma leen fay. yàlla mi am fay yàlla na yàlla fay Pape Thiam yàlla na ko yàlla may ndam ci combat bi mu jëm. yàlla na ko yàlla may ndam bu sedd guy. combat yi mu dara bëri yëpp bii yàlla na si gën a yomb. Atourement yàlla na ko yàlla may combat. Bira Thiaré borom Munde yàlla na ko yàlla may combat. comprendre nga. Caatu Kajoor yàlla na ko yàlla may combat. Arsa yàlla na ko yàlla may combat. borom Daaru lamb ji mu jëm yàlla na ko si yàlla may ndam. comprendre nga. Ba Aline amuñu fayam ndax mbër dafa métti quoi. ndax di ànd ak mbër mu ngi lay yóbbu dint guddeeg bëccëg suba ngoon di taal essence am te mosoo ko jox fii ki dërëm te aussi nag di la yóbbu ba pare di la jox ngay reer. kàlla noonu Ba Aline kii. non kii amoo fayam kii ma defal fii. Issa ma dégg ñoo ngi koy sant bu baax a baax li mu mën a ren yàlla na ko mën déwén lu ko raw. jibi du ma taay di ko wax jibi mooy yóbbu participation maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Lat maa ngi koy nuyu Badou Pape Diadji Modou sëñ Modou aussi maa ngi leen di siyaar ñun ñëpp bàyyiwuma kenn ay ñoom Losak ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn di siyaar ñëpp di siyaar suma yaay Mati maa ngi koy nuyu bu baax a baax Maguette sama jigéen am ko la suma rak Seer Jibi maa ngi koy siyaar bu baax a baax sama ñaari jabar yi nekk si kër ga waaw jabar Réparé 1 jabar Mare maa ngi leen nuyu bu baax a baax na ma dara sama yére du tilim sama néeg du xama du tax barke maam Cheikh Rafal di siyaar ñëpp siyaar sama mag bu jigéen Awa bàyyiwuma kenn daal dem ba Gambie di siyaar ñëpp waa Gambie di siyaar xam nga sanc ba maa leen siyaar bu baax a baax buuba zone comprendre nga ma Njaay xam nga sant ñëpp daal bàyyiwuma kenn di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Big Show pour mu jaarale ma si gaa yëpp ñoom moom la ñu gànja booy bu réew ñëpp maa leen siyaar bàyyiwuma kenn. noonu la demee acambar nee naa ne saa su ne fekk mbër bi xam ndoog waxtaan ak moom nee naa ne tey émission bi neex na ala doome nag fi fekk borom baax la di kontaan ci moom di ko remercier ci disponibilité bi dinaa nuyu nag waa Nouvelle Vision TV sama cameraman bu ñaawul nga daf maa sonal sama technicien bi Simer fa lañ koy ndar keppee ba beneen yoon incha allah ak beneen jeune teg leen foofu Nouvelle Vision TV ca kaw ca kanam ci lu baax képp xam nga ku bëgg image bu leer demal Nouvelle Vision TV 313 mooy sunu télé dafa leer